li lay won ne nodd nekkul fonction bu tuuti moo di Bilaal ci saxaaba yi gën a siiw ci la bokk. Ibnul Qayyim mu ne ndax moo daan siiwal kàddug laa ilaha illallah. xoolal loolu moo daan siiwal kàddug laa ilaha illallah ca kaw jàkka yonent ba, waaye moo daan siiwal tawxiid ci Màkka itam bañ ko daan mbugal yu mettee. xam nga ne Bilaal daj na lu méttee métti ci Umayya ibnu Xalaf mi ko moomoon bi nga xamee ne daa jékki-jékki dugg ci tawxiid topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ab jaam ki ko moom nekk ab yéefar. kenn ku nekk xam na tàngooru Màkka ni mu mel, seen waxtu tàngoor am na waxtu woo xam ne ci Màkka ba suñ jonni tey boo jëloon ab nen nga toj ko def ko ci palaat jekki ba 3 heures ci bëccëg 15 heures nga teg ko ci benn montagne bu nes tuuti boo dikkee fekk mu ñor ba suñ jonni tey tàngooru mel noonu lañ doon jël Bilaal jaaxaanal ko ci xeer gannaaw buñ summee lam yoroon a kus néew ci ay yére. suñ noppee wëlbatiku jëlaat weneenu xeer teg ko ci biiram, tàngoor wi day metti ba day xëm tàggoo kom xelam. waaye fu xel mi delsee li muy jëkk a wax mooy ahadun ahad, mooy yëkkati kàddu tawxiid gi nga xam ne moo gën a metti ci seeni xol ay ràbb yuñ leen di jam ci jamono yooyu. défi boobu la Bilaal dund ba keroog bam demee Madina ñi jox ko mu yëkkati kàddu tawxiid ca kaw jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ca loola ba fukki at ak nangam yim am Madina. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bilaal di ko noddal. bi mu génnee àdduna nag mu ne moom duutu noddal keneen. waaw daal di arrêté nag nodd moom jeex na. daal di wax sax ne moom day génn Madina ndax dafa am ay xadis yu mu déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu cay wax tuyaaba ji nga xam ne faanu am na ko, muy ribaat. dem ci benn frontière boo xam ne noon ya mën nañ faa jaare jëm si ci jullit yi nga toog foofa di ko garde. mu ne loolu rek laa mas a dégg yonent bi wax ci tuyaaba loo xam ne xam naa ne moo ëpp tuyaaba yi nodd. ginnaaw noddatuma nag man maa ngi dem Saam seet benn frontière ma toog foofa di garde ba kenn du dugg si. nekk na foofu ba xilaafa Abu Bakar jeex, xilaafa Omar dem ba sori. am menn at nag Bilaal dem aji wàññi ko di ñibbi jaar Madina. ñu ne Bilaal ñëw na fi. jullit yépp dajaloo ne dañoo bëgg mu nodd, mu ne leen déedéet. ñu dem ci Omar ibn al-Khattab ne ko dañoo bëgg Bilaal nodd. mu ne nañ ko woo mu ñëw. ñu woo ko mu ñëw. Omar di ko ñaan di ko ñaan ba mu yéeg. bi mu ne allahu akbar Madina gépp dafa àndandoo riir, jooy yi tàmbali. Omar ibn al-Khattab gën cee tar ay jooy. ñoom ñépp ñi ànd fàttaliku climat bi nga xam ne moom lañ doon dund ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. àggalewul nodd ga mu dagg ko foofu dem. kon kooku mooy Bilaal, noddkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy benn fonction boo xam ne siiwal na jëmm jooju siiwaay boo xam ne amut foo koy tudd. dem nañ ba noddkat yi sax ay Bilaal lañ leen di tudde. kii mooy Bilaalu jàkka ji. kon loolu la ko sunu borom tabaraka wa taala terale fii ci àdduna. lam koy terale ca àjjana nag moo xam na mu toll, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam bégal na ko ne ci waa àjjana la bokk. xam na bés mu ne ko waaw Bilaal, yow mi looy def ba ma dégg sa dàll yi di yëngu ca àjjana ya. ba ma dégg sa dàll yi di yëngu ca àjjana. ni ko man de xawma lu may def, xanaa xam naa daal am na loo xam ne moom góor-góorlu naa ba saxoo ko. mooy saa bu ma jàppee daal njàpp mu mën a doon danaa julli ñaari rakka
mu ne ko loolu la loolu moo tax jullit bi dafa aajowoo li ñuy tudde xabiia muy loo xam ne lu mu am digganteem ak boroomam la mu nekk kóllëre loo xam ne da koy nëbb nit ñi sax seen yoon nekku ca waaye lii daal fexe na ba moo xam tuuti na walla bari na waaye saxoo na digganteem ak boroomam di ko def donte sax danaa fexe ba semaine bu nekk danaa joxe ab tàndarma seet miskiin ma sarax ko ab tàndarma fas naa ko yéene saxoo te yàlla rekk tax te yoonu nit nekku ci loolu la ñuy tudde xabiia ab denc boo xam ne nit ki dafa fas yéene mu sell da ko fas yéene saxoo itam digganteem ak boroomam loolu bokk na ci yi nga xam ne saxaaba yi dañ ko daan am bilaal moomu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko topp ba mu wax ko lool yi mu dencoon kon nekkut charte ne faaw nga jël xabiatu bilaal muy dencam boobu muy ñaari rakka foo jàppe soo ko mënee alhamdulilah lu baax la waaye boo defut loolu it fexeel ba am leneen nag loo xam ne sa digganteeg sa boroom la lu sell loo xam ne foo toll fu nekk di ko def te yàlla kese tax